tay la gëna nek candidat tay ji la gëna nek candidat tay ji la gëna wax ni gannaaw yalla mi nga xamne moy borom kun fa yakun koy dund ci adna gi di noy ngelaw gi ñuy noddi yap ni mën nga ma nek téré nek candidat gisagumako tay la gëna nek candidat tay ji la gëna nek candidat tay ji la gëna wax ni gannaaw yalla mi nga xamne moy borom kun fa yakun koy dund ci adna gi di noy ngelaw gi ñuy noddi yap ni mën nga ma nek téré nek candidat gisagumako tay la gëna nek candidat tay ji la gëna nek candidat tay ji la gëna wax ni gannaaw yalla mi nga xamne moy borom kun fa yakun koy dund ci adna gi di noy ngelaw gi ñuy noddi yap ni mën nga ma nek téré nek candidat gisagumako.